mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur le sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi da ngay tàmbalee ak équipe bi nga xam ne mooy Ayo Agnam jàpp leen bu baax muy sondikoo ci Galsen Pro ñoom kat qualifié nañ mathématiquement seen montée ci national 1 bi kon équipe boobu bi nga taxawalee yàggul dara ñu ngi wéyali di def ay jéego kat ek jàppale ñoom sax war nañ doxal contre Jaraaf ci luy soxal 16e de finale ba Coupe du Sénégal ek nag population matamoise bi yëpp nee nañ kat dina génn voilà nag pousser leen ñu créer l'exploit ek ñoom neen dañuy jouer sans pression ki nga xam ne dafay jouer sans pression mi ngi foofee ci Tanzanie moom mi nga xam ne mooy Youssouf Dabo moom kat mi ngi amal travail bu mucc ay clubam boobee di Azam actuellement ñooy 2e et que sax moom lañ tab ginnaaw ay résultats yu mucc ay yi muy wane moom lañ tab la nga xam ne mooy meilleur entraîneur du mois de mars foofee ca Tanzanie. Idrissa Gueye kon dafay utali foofee ca France pour sa rééducation buñ soxandikoo ci 13 football kon moom dafa amee lu ñaan fracture ci tibia péroné bi kon kat personnel bu Génération Foot boobee dina utali ca Metz bi mooy seen partenaire bu ko defee mu mën a wéyle la nga xam ne mooy fajom comme ni Camara defee woon bu lépp yembe dina rejoindre club boobee au mois de septembre mu signé contrat pro. Défenseur néerlandais bi nga xam ne jàpp leen Arsenal moo ko jëndoon teg ay koppar yu takkul lool waaye gaañu moo ko tëral waaye ñëwaat na ci jawante moom mooy Timber et que sax avec les U21 yu waa Arsenal mu dugal bii bu rëy comme niñ ko fësalee. ci xibaar yu Fabrizio Romano kon brésilien benn mooy Thiago Silva après voilà de loyable service foofee ca Chelsea mu gàddu fa Ligue des Champions avec cette génération d'Edouard Mendy moom dana fa bawoo ek sax ñi ngi fësal buñ mayul dina delluwaat ca dëkkam foofee ci Brésil mu mën a wéyale li des ci carrière am Thomas Tuchel kan nee na kat noppee naa amal un nouveau challenge ba club bi mooy Manchester United nee nañ kat bëgg nañ ko lool bu soxandikoo ci kayitu xibaar yi mu ñëw wuutu ka nga xam ne mooy Erling ten Hag. Man City noppee nañ jaay Jack Grealish cet été footballen say moo fësal xibaar boobee Cole Palmer kat amalu tàggatu jàppaleen ba ak Chelsea ndax dafa amee tawat ek sax quelques jours seen match bi war a amal contre Arsenal match bu am solo boobee voilà nag jàppaleen moom kat amalu tàggatu de même que kenn mooy Malo Gusto actuellement mi ngi en examen médical. Christophe Nkunku moom kat toujours voilà nag mën naa ne lépp jàppandikoo bu ko defee kat mu mën a doxal kon balaa dañuy tey ci ay mbiram buñ soxandikoo toujours ci Fabrizio Romano. Ruben Amorim bi nga xam ne mi ngi foofee ci Sporting di wane liggéey bu mucc ayib ñu ngi doon fas yéene Liverpool bëgg na ko bu ko defee kat mu mën a wuutu ka nga xam ne mooy Jurgen Klopp waaye ñi ngi fësal ko voilà contact wala boog waxtaan ci bëggul seen diggante waaye du moom dong wala boog du Liverpool dong ñoo ko bëgg ndax West Ham aussi bëgg nañ ko lool buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi. José Mourinho ba muy nekkee foofa ca Manchester United moom xam nga ne dafa ñeme dëgg et da koy wax du ko nëbb benn yoon mu ne ba mu fa nekkee am na jour yi nga xam ne moom soxlawul leen woon et que voilà noonee la ko waxee woon waaye direction bi kat mën naa ne kat ñoom ñoo bëggoon ñu bàyyi leen foofee ba tax na mën naa ne kat coow dox seen diggante. Cadena Coppe jàpp leen moo fësal xibaar bi kon loolee dañuy may ñu utali foofee ci Espagne ci coow li nga xam ne dox na ci Barça ak Real mooy que bii boobee ñu naan dugg na wala boog duggul waaye nag conversation mooy que waxtaan yi nga xam ne arbitre doon nañ ko amal ci VAR fësal nañ ko voilà ginnaaw gi bal boobee voilà nag ba mu jàppee nañ ne Francine na voilà devant les cases de l'Union arbitre yi li ñu doon waxtaanee mooy que naam jël nañ seen temps waaye nag ñoom nee na amuñu à 100% kat wala boog ay firndeel yi wane ne bal bi dugg na ba tax na ñoom il préféré kat pour ne pas tomber dans l'erreur ñu teg bal bi corner waaye Arsène Wenger kat dal na ci kaw wala waa Espagne bu baax ci classico bi li fa mu ne gàccal na dëgg nag waa Espagne ndax lu nu mel kenn mënu koo nangu comme ni mu ko waxee mu addu ci bii bi nga xam ne ñu bëri gis nañu voilà bii bu leer nañu la wala plante bi xam ne commetté nañ ko ci Fermín López waaye arbitre bi kat voilà nag voilà sifflé ko ek sa carte rouge bi nga xam ne voilà commetté nañ ko ci Yamal pour que mu ne arbitrage boobee kat ay erreur yu mag dong lañ amal ci classico boobee Juan Laporta di njiit bu Barça mu ne kat demandé nañ kuréel boobee di mooy kuréelu arbitre yi ñu war leen image yi ak audio yi nga xam ne am na ci biir Lamine Yamal ek noonu la nga defee ñu publier ko sax ci réseau yi
mu ne li leer ba leer ñoom dinañ dem foofu ba xam ne doonee benn ndax ñoom dàq nañ wala boog dàquñu benn yoon kat match boobu ñu jowante waat ko ndax vraiment nag amoon na erreur yu bëri bi nga xam ne newu woon seen faveur rawatina ci VAR bi seen ndaw bi nga xam ne mooy Frenkie de Jong dina toog lu mat 1 mois kat laata mu ñëwaat ci jowante yi ndax dafa amee gaañu waaye nag dina apte mooy que dina jàppandi kat pour indi ndimbal PM boobu di Néerlande bi am dinañ doxal ci Euro 2024 Xavi kat nee na wala boog kayitu xibaar yi fësal nañ ne dàqul benn yoon desandi kat foofee ca Barça ndax ka nga xam ne mooy Deco ak Laporta ñi ngi amalay waxtaan bu ko defee mu mën fa desandi ndax lépp luñ ko mën a waxal nag voilà ci depuis ba fu ñëwee nag mu ngi fay wane boppam Barça mi ngi defay jéego ndax ñi ngi woon ci jafe-jafe ci guddi seddagul waaye nag loo ko mën a waxal nag voilà nag jël na fa liga et que mu ngi fay wane ay performance kon seen doom boobee kat dina fa desandi Mundo Deportivo moo fa sër xibaar boobee ñu bàyyi Barça addu ci Real de Madrid seen défenseur wala boog seen milieu bi am nekk transformé en défenseur muy Tchouaméni depuis que bañ koo tàmbali dugal mu taxaw ci axe bi nag voilà Real de Madrid ñàkkul benn match kon ci noonee voilà nag moom mi ngi wane travail mu caay waaye ki nga mooy Carlo Ancelotti voilà nag comme ni nga waxee benn visionnaire dëgg la mu replacé ko ci position bu nu mer Luka Modric naataangam boobee li ñu fësal mooy que moom dafa am yéene prolongé contrat am comme ni ko Toni Kroos amalee benn année mu desandi ci club boobee Diario AS moo fësal xibaar boobee Ancelotti mu ne ab dugg la voilà amul benn problème nag minute yi nga xam ne moom la ñuy séntu ci moom dina ko am voilà nag du yàgg dara kon lim koy laaj dong mooy mu tey et que Acid Stade nag waxaguñu nag li jëm ci ëllëgam buy soxandikoo ci Fabrizio Romano dañuy xaar ba mois de juin bu ko defee ñu xool ba xam dinañ ko abale et que nag loi Mbappé fa fekkee Madrid voté nañ ko comité de Madrid kat ñoo def loi boobee bu ko defee ñu supprimer la nga xam ne mooy impôt yi nga xam ne moom la war a fay voilà revenu régional comme ni ko fasilee pour les étrangers du Kylian Mbappé dañ ko tuddee loi Mbappé donc waaye étranger bu fa ñëw kat doo fay impôt ndax bu fekkee que da nga fa ñëw di amal investissement yu bëri lool et que voilà nag investissement yooyu dafa indil koppar dëkk ba xam ngeen ne Kylian Mbappé voilà non seulement bu ñëwee dina attirer voilà nag pas mal de sponsors ci noonu mooy tax ñu féexal ko ci wàllum impôt comme ni nga ko fasil et que nag dugg leen ndax ki nga ne moom mooy Beckham amoon na lu ni mel ndax voilà ak dayoom mooy tax voilà ñu jéggal leen loolee di impôt Jude Bellingham moom mooy remporté trophée Laureus jàpp leen bu baax muy soxandikoo ci kayiti xibaar yi ginnaaw li muy wane et que Real de Betis li ñu fësal mooy bëgg nañ signé waat kii nga xam ne mooy Xavier Lo Celso mu dara bawoo ca Tottenham ndax amul temps de jeu comme ni ma ko fësalee woon doomu argentin boobee dina delluwaat foofee ca Espagne Estadio Deportivo moo fësal xibaar boobee Bologne de Thiago Motta ñi ngi wéyale seen yoon di wane ay performance yu mucc ay ñu daan AS Roma yem ñi ngi woon ci dynamique bu mucc ay ñetti bal ci benn kat dañ leen daan loolee mooy tax ñu dëgëral seen taxawaay gi ci ñeenteelu place bu Serie A bi ek rawee nañ ka nga xam ne mu neew seen ginnaaw juróom-ñaari poñ ek bu fekkee ci derby milanais bi Inter moo koy mujj remporter devant les rossoneri ñaari bal ci benn ndam boobee moo leen may kenn mënu leen dab ci noonee voilà nag déclaré nañu officiel kat ñoom ñooy gàddu la nga xam ne mooy scudetto bi ek nag bi mooy 20e fois kat ñuy gàddu raaya boobee ci saison bi nag voilà nag vraiment nag ñi ngi wane lu mu ceeb 77 buts 18 bi concédé waaye que di d'ailleurs somme bi nga xam ne recruté nañ ko pour 6,75 millions d'euros mu bawoo foofee ca Bayern et que mu fay wane ay performance yu mucc ay mu amal 23 clean sheets ci 40 matchs yu mu doxal 22 bi dong la concédé vraiment dañu recruter exceptionnel moom mi nga xam ne mooy le portier suisse. beneen recrue bi wane na boppam muy Marcus Thuram bi nga xam ne pour rappel jot naa dugal si derby boobee jàpp leen bu baax bi mooy raayam bu njëkk nag ci carrière am comme ni ñu ko fësalee. seen capitaine benn mooy Lautaro Martinez mu ne voilà nag vraiment club boobee est exception et que sa ginnaaw gi jogante boobee tournaay rongoñ ba tax na kat moom kontaan na et que voilà lenn dong wala boog benn bébé la am mooy que mu desandi fa wéylee kon ci noonu du yàgg dara dinañ fësal contrat bu bees bi ñu war a xaatim. léegi leer na Matteo Guendouzi appartient officiellement à la Lazio comme ni ñu ko fësalee. kon voilà bu saison bi jeexee nag liñ fësal mooy que kat club bu italien boobu dina fay Marseille bien moo leen ko abaloon lu mat 13 millions et que 5 ay mbaqus la buñ ko boolee mu doon 18 millions d'euros. Fabio Cannavaro mooy le nouvel entraîneur bu Udinese moom mi nga xam ne club bi nga xam ne jox nañ ko nag club boobu mi ngi jafe-jafe ndax voilà à 5 journées mu woo leen sauvé ñu bañ a wàcc
moom mi nga xam ne jàppale il était champion d'Europe espoir en 1994-96 et que participé nag 4 coupe du monde mu remporté ko 2006 mu def saison bu ceeb ci at boobee mu gàddu la nga xam ne mooy ballon d'or bi parcours entraîneur voilà nag ànd si lu ci ëpp la lu ci mel ni Al Nassr yor na atum 2015-2006 club yu sini comme ni nga fësalee kon voilà wala boog buleetkat mu yor club bu Série A amal beneen challenge Brest nag waa FIFA wala boog waa UEFA dañ leen gàntal ne kat mënuñoo dalalee seen stade boobee ndax kat capacité bi ne moom la am dafa ndaw Brest xam ngeen actuellement ñoo jël troisième bu fekkee qualifié nañ jonte Europe bi nag voilà nag dinañ xool beneen stade ñu dem ab bëgg ndax seen stade boobee vraiment capacité bi dafa ndaw ndax 5000 places dong la comme ni ñu ko fësalee stade Vélodrome nag jonte bi ñu war a amal contre Atalanta ci demi-finale bu Europa League kon billet yëpp jaay nañ ko pour pousser les Marseillais à la victoire. ay performance moo ko may mu yéeg ci équipe wala bokk di entraîner équipe Barça A bi moom mi nga xam ne mooy Mamadou Mbacké Fall ca dugg na ci ndax dafa amee gaañu comme ni nga ko fësalee ci cheville gauche bi nag déchirure la amee loolee voilà mooy tax saison jeex na tàkk. kon ñu souhaité que la nga xam ne mooy prompt rétablissement Mauricio Pochettino mu nekk la Jackson nag ça porte à merveille et que am na loolee liñ naan mooy ndimbalam moom mi nga xam ne mooy Nicolas Jackson mu nekkat voilà mi ngi xeex pour club bi et que nag def na saison bu gën et que ñu ngi koy xaaraat bu baax la saison prochaine waaye li ci leer ba leer mu koy indil ndimbal di ko jàppale moom même ñu koy critiquer di dal ci kawam. critique yooyu mooy tax ki nga xam mooy Didier Drogba mu koy indil ndimbal ci ay région lim ko wax mooy que garder la tête haute sigil et que voilà bul xaddi benn yoon continuer di liggéey bu baax a baax et que voilà loolee voilà dina payer un jour nga wane sa bopp ci club boobu di Chelsea waaye liñ ko mën a waxal ci ay statistiques moo tax ne fop ay joueurs yi nga xam ne jaar nañ fa du ci mën a Higuaín Morata Lukaku ak yeneen attaquants yi nga xam ne voilà nag seen passage ci Chelsea muccul ay yëpp dara et que gars yi kon nañu encouragé kii nga xam ne mooy passionnaire bu Casa Sport bi mooy waylee di lakk jaax yi kon gaa ñeemale foofu xibaar yi dinañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221 bu leen fàtte di liker vraiment c'est très important.